ma expliqué ko lépp nu mu demee ba pare mu ne ma est-ce que mën naa ko indil justificatif yi ma indil ko justificatif yi mu ne ma Ablaye Mamadou Guissé de maa ngi koy woo mais boobu ba tey jotuma ko woo ko soo ko jotee ne ko capitaine Badjedju nee na nga rappelé ko après si laa jot Ablaye Mamadou Guissé ma ne ko capitaine Badjedju de mi ngi lay woo si la ko woo mu jot ko mu dem ñu auditionné ko bi ma paree ma jël samay dossiers yëpp jébbal ko ki nga xamante ne mooy capitaine Badjedju jox ko dossiers yi c'était au mois de mars 2023 boobu ba tey nag pour man enquête bi jeex na pare nañ ci parce que liñ ma laajoon jox naa leen ko liñ ma nekkoon si sama ndont joxe naa ko ba tey nag ma xëy ñu woo ma convoqué ma suba ginnaaw bi ñu ma convoqué nag suba lañ ma convoqué mais tey dama gis ci presse bi ñu bëri ñoo xamante ni convoqué nañ leen tey ku ci mel ni Baba Amdi parce que si ñoo bokk ndoo woon benn réunion nekkoon Russie ku mel ni Sadia Gueye ku mel ni kaneen ki Amadou ki Mbaye bi nekk TFM ñoom ñëpp dina jàpp nañ leen garda bi li mën a am daal man liñ ma dénkoon en tant que directeur exécutif def naa ko yor naa samay copie yor naa samay lépp yoon nag su ma woowee dinaa ko wuy ji j'ai fait confiance à la justice de mon pays ci biir loolu nag ay kayit la woon yàlla dogal na ni que man chaque jour damay denc ay kayit lépp luy preuve denc naa ko ba tey jii kon suba su ma demee tamit dinaa leen yóbbul seen kayit yëpp jébbal leen ko lañ ma joxoon la mu méngoog lépp a ngi nii ci kayit bi maanaam preuve yëpp laa yëkkati teg ko jox leen ko kon daal lii la amul dara loo xamante ni dem na ci lu dul sax man sama xaalis moo ci dem ndaxte bañ ma joxee chèque bi ci sama compte laa ko def te si sama compte boobu ma ko doon retiré di ko fayee man am na ay frais de tenue de compte yoo xamante ne après sax ci sama xaalis la dem ndaxte ñàkk naa ci sax lu toll presque ay 300 000 xaw ma 300 000 yu manqué donc je crois que mooy problème mu convocation bi nga xamante ni jot naa ko dinaa wuyu ji suba nag incha allah foofu ca dikk su ma leen di wuyu jo dinaa leen déglu lañ ma laajoon dinaa leen ko tontu lañ ma bëgg ci ay document dinaa leen ko jox comme ni ma leen ko waxee muy preuve yoo xamante ni yëpp ñu ngi nii muy ay preuve à l'appui kon man lépp lu may def rek preuve à l'appui la ndaxte Sénégal dafa gaaw yàq der dafa gaaw fu ñu lay tuumaalee doo ko xam ndaxte dañuy xëy jël information bi yóbbu ko mel ni da nga lekk xaalis bi te lekkoo ko moo tax ma teel a jël samay matuwaay parce que xam naa luy communication gis naa dëkk bi nu muy doxee ma ne leen lépp a ngi nii képp ku ci bëgg am lu ko leer 554 documents yaa ngi nii ñu ko signé ñi ngi nii ña doon fay employé yi ñi ngi fii deewuñu am na ñoo xamante ne ñu ngi fii si Sénégal kuñ ci soxla suñ ko woowee dina ko wax ñoom ñoo ko géré woon ñun lenn rek lañ defoon supervisé ci kanamu Papis Niang bi nga xamante ni mooy directeur musique bu OMAR nekk ci observatoire de la musique et des arts dafa doon xëy di toog ku ñëw ñu posé la question laaj la xool sa tur ak sa sant sa numéro de carte d'identité lépp ñu jël ko jox la ko comme ni ñu la ko jéble woon parce que ay fonds Covid la woon lenn lañ ci jàppoon rek maanaam dañ ko doon dimbale te comme man maa nekkoon directeur des arts jamono jooju te Ablaye Mamadou Guissé dafa nekkoon ci politique bi donc amul woon jot si la ma délégué woon délégué rek lañ ma ci defoon te ba ma ci paree dama ko rendre compte jox ko lépp ndaxte lépp lu ma ko defal rek dama ko defal décharge parce que man su may joxee 5000 francs sax damay bind décharge lépp dama koy defaat décharge donc bañ ko xaymaa lépp ma nga ni montant yaa ngi noonu yàlla dafa dogal tamit chèque laa ko jox muy chèque boo xamante ni ci turam la beneen mooy liquide bi desoon bi ñu nekk noonu donc ci biir loolu biñ ci paree tamit en 2021 je crois que Covid. moo tax ma gisee li ma ne ñii dañoo ñàkk fayda man lu ma xeexal parti politique boo xamante ne du ma am dërëm parti politique bu may xeexal man damay enquêter ba pare pour wax la rek gis nga Abdoulaye Diouf Sarr bi ba ñu ñëwee ci janvier bi campagne yi commencé dama ne gars yi bu kenn liggéey nañ xaar gars yi wax man leen non amuñu budget man leen amuñu budget ba ñu ne campagne yi samedi lay commencé vendredi ñun la ñu fayeeku suñu mois de janvier pare nañ ci yoolu lu ñu ñaar dërëm Cheikh Ba ba ñu commencé Baye Ciss ñëw jox ma pour ñu def ay reprendre ay article am maa ngi dem Dubaï mu dem Dubaï kañ lay ñëw mu ne ma le 22 lay ñëw ma xam ne le 22 su ñëwee le lendemain le 23 la ma bàyyi ba ñu liggéey une semaine ma envoyé ko message ma ne ko père instant yi de sama budget jeex na li ma yoroon yëpp essence beeg nangam ba sama benn caméra sax keroog ci xeex yi la daanu yàqu te dañ ko war a defaraat mu boole mag doomam ma encaissé suma xaalis pare ci man ba may liggéey ak ñoom boobu encaissé naa ba toog parce que xam naa ni ku ci perte après doo fayeeku moo tax man leen man du ma perte ak politicien xoolal date bi man la 14 janvier fekk jot naa sama xaalis pare ci su ma neexoon sax du ma continuer liggéey man nii laay liggéey ak ñoom de man lay gëmuma leen dama xam ne ni ko ci liggéeyal su paree du la fay xoolal gis nga audio ma ñuy tàmbale suñu chronique bi di chronique numéro 22 suñu série de chronique dañu leen di jaajëfal bu baax tonton Tass Tandia ay tonton Tass da ngay jéem a assumer rek asalaamaaleykum maa ngi leen di ziare gars yi dee leen like vidéo yi ngir yàlla dee leen like vidéo yi maximum yéen gars yi nag yéen nag wax dëgg yàlla man ak yéen war nañoo def réunion yéen damay def samay vidéo chaque jour may dox si lu leen bëggal quoi man laaj ma leen xaalis
man laaj ma leen cagnotte laaj ma leen Wave man laajkeel vidéo bi loolu kese laa wax mais man vidéo bi mën na am 100000 bi ay 5000 personnes ñoo koy like wala 6000 gars yi nag laajke leen nag wax dëgg yàlla nag laajke leen nag waaw baax na gars yi tonton Tange yaakaar naa ne lii mu fi waxoon nii bu dee da nga fàtte ñun fàtte wuñ ko quoi parce que yow da nga yaakaar ne sénégalais yi dañuy fàtte comme si ce n'est rien fait xam nga sénégalais sax dëgg la dañoo gaaw a fàtte mais man nag yàlla dafa maa boole ci ñi nga xamante ne nii situation bu ñëwee rek man xam naa ne y a quelque chose qui se trouve pas dans ma tête quoi parce que yow Tange say audio fii te na fii nga taxaw fii nga ne yow gars yi xam nga leen soo leen liggéeyee ba pare duñ la fay léegi nag ñoom da ngay fexe di leen encaisser nga naan encaisser naa kii encaisser naa kii encaisser naa sama xaalis ñoom ñoo xam gëwma leen léegi tey gars yi woo nañ la nee nga yéeyaay da ngaa génne say àddunay këyit xaw ma foo ko foree nag waaye temps yi nag wax dëgg yàlla xoola man dama am problème parce que man gars yi bëri dañuy xaar si man xibaar yi mais man xam ngeen ban problème la am mooy man damay yeewoo xibaar yi maanaam arrestation yeeg foo Covid yi dajaloo sama bopp bi man du ma xam fan laa war a tàmbalee man problème boobu laa am instant yi quoi xaw ma nag yéen ndax man li may dal mu ngi leen di dal xaw ma parce que man damay xool damay xool gis lii ma nekk di cadre di traité dossier boobu pare gu ma de yeneen 5 dossiers ñëw taxaw fa la ne maanaam yow temps yi nag wax dëgg yàlla temps yi am na ñoo xam ne bu ñu tëddee duñ nelaw te nañ surveiller suñu frontières yi parce que Sénégal actuellement nii ñu toll nii bari na ñoo xam ne bu ñu génnee duñu ñëwaat fan yi am na ñett ñu ma gis ñu toog ci benn table à manger nii di réunion di waxtaan seen biir ñett ñooñu ñaar ñi soo moytuwul duñ gaaw a ñëwaat ci réew mi de waaw ñaar ñi ñooñu sama xel ñaaw na si ñoom trop xam nga dañu war a surveiller suñu kii quoi suñu frontières yi gars yi dañuy daw de gars yi dañuy daw ci kanam tuuti réew mi day wéet wéyang lay def doo fi gis kenn parce que gars yi dañuy daw parce que système bi moo yaatu woon système bi am na ay chef de quartier am na ay sëriñ am na ay mbëru làmbo am na ay communicateur traditionnel am na ay kulunaas maanaam système bi moo yaatu woon ñu jël suñu alal ji di ko pasare léegi nag dossier Covid 19 bi actuellement nii ku ci lekkoon waajala sa bopp ku ci sa mbokk lekkoon boo xamee ñaata la lekkoon boo leen ko mënee dajale ngeen téye ko en attendant te xam ne à tout moment dañ koy woo te li ci gën a garaaw nag mooy fond Covid yi moom kuñ ci woo boo ñëwee dañ lay téye c'est que lii crime la quoi crime yàlla xam na ne lii crime la parce que li tax ma ne crime la mooy yow Covid 19 xool imaginer niñ la ko garaawalee woon ñun ba nga xam ne boo taxawee sax yow ne gëmuloo Covid 19 dañ lay convoqué dañ lay jàpp quoi maanaam ngeen ñuy tëddloo ay 20 heures nee nañ dootuñu joxanteeti loxo ngeen tëj jumaa yi tëj jàkka yi nit ñi dematuñ voyagé tuñ sa mbokk bu décédé sax doo dem si dëj ba kenn ngénteetul kenn mariage tul lii yëpp ngeen teg ñu fe ci ay caaxaani neen loolu méttiwu ma ngeen dajale suñu 1000 milliards kilifa diine yi joxe citoyen lambda yi joxe footballeur yi joxe mbëru làmb yi joxe képp kuy sénégalais rek comp nga fukki dërëm wala 100 francs jox ko état bi pour jàppale ko ci feebar bi bokkut ak 1000 milliards xam nga yéen 1000 milliards yi ngeen gis moom ngeen di wax 1000 milliards yi mooy li ñu jëlee ci keesu état bi mais bu leen fàtte ne citoyen yi rek ay ñoom Sadio Mané kilifa diine yi ak citoyen lambda yi li ñu dajale rek est-ce que ëppul 1000 milliards wala mu mat ko maanaam ñun ñu ngi wax 1000 milliards mais lii lu mu dee mat na 2000 milliards parce que liñ génnee ci keesu état plus li sénégalais yi doon joxe te li sénégalais yi doon joxe pour ay OFNAC yi man ko tracé ba xam ñaata la day jafe parce que xam la moo tax xaalis bi ni mu doon ñëwee la par exemple benn kilifa diine bu jëlee xaalis bi day ñëw jox ko benn bëkk néegam wala mu jox ko porte-parole bi ne ko demal yët ki kilifa gi par exemple bu ñëwee xam ne sëriñ diw moo ma yónni ñu recevoir ko palais mu gisanteeg Macky yëkkati enveloppe bi jox ko yooyu noonu gars yi mënuñu jël trace yooyu noonu di ko si boole moo tax man leen yéen 1000 milliards ngeen di wax mais Macky ak waa këram li ñu dóor ci suñuy alal ci période Covid bi ëpp na 1000 milliards moo taxoon ngay gis
ay ñuy sédd fii jël 25 millions jox ñi jël 100 millions am na ñoo xam ay 75 millions jël leen yow daal da ngay dem a créer sa benn association ut benn tur tuddee ko dem fee ñu defaral la benn kayit buy wane ne am nga sa association nga ñëw présenter 100 personnes moo nekk si association bi 200 personnes am nañ ay mbootaay am nañ ay bàjjanu gox et cetera yow dóoral say affaire daal ñëw bind ñëw teg gars yi yëkkati 100 millions financé la nga génn jàpp sa saak dem sa yoon léegi nag boo demee nga xool say gars yi ñi nga seqal affaire bi ñi nga dilandoon ñi la doon jàppale ci bagage yi nga séddi kii après nga jël li ci des def sa poste dem tëdd nelaw waay ndaw sampa léegi daal pour yéen lekk ngeen ko rees na jeex na ñun suñu xaalis lekkuwul nous les sénégalais suñu xaalis moo lekkuwul lépp lu fi waaye goxoon dañ ko goxi mais gis ngeen lii imaginer leen tey man maa doo comprendre quoi yéen est-ce que xam ngeen ne man dama doon gis nit ne day jàppale Amadou Ba ma mere nit ki quoi parce que dama naan kii boo ko jàppalee mooy mu ngi mel ne nga jële fi Macky tegaat fi Macky man du ma comprendre nan la nit gisee Macky li mu fi def yëpp ba pare ngay jàppale Amadou Ba parce que xam nañ ne Amadou mooy Macky mooy Amadou ndekati boobu gars yi xam nañ ne bis bu fi Macky jugee loolu du problème bi de mais xam nga lan mooy problème bi Ousseynou ak Assane xam nañ ne ñaar ñi bis bu ñu jotee ci nguur gii yaa problème yi dina démarrer bu baax a baax man maa ngi doon comprendre kay ñu baree ñu xam ne dañoo am tur mënuñu woon jàppale Sonko ak Diomaye ñi ko doon jàppale ay gor lañ doon ñoo xamante ne nii maanaam fu leen alal fekk fa leen di bàyyi seen ngoro moo leen gënal alal ay jàmbaar dëgg ñoo leen di mën a jàppale moo tax fi mu toll nii ku dul woon jub ku dul woon jubal ku dul woon jubbanti da ngay yàkkamti nguuru Sonko ak Diomaye gi jeex parce que système bi fi nekkoon dafa bonoon trop te système bi mu ngi fi ba léegi mais dafa am ay xeetu doxalin yoo xam ne mënatul nekk maanaam séddoo pàccoo boobu noonu ñu doon def suñu alal ji ñun alalu Sénégal bi ñu doon jël di séddale di pàccale di daggate di sédd fii di joxe fii loolu mënatul nekk loolu moom xaw ma fan lañ ko mën a defetee mais du ci gouvernement bi ku ko ci def nag yaa ngi ci erreur waaw loolu moom ragal naa ne sax jamono jii nii ku ko jéemoon a def yaay gën a sax metti lañ ñi nga xam ne ñoo fi jóge parce que dinañ la teg loo xam ne dinañ woon àdduna bi yëpp ne lii mooy daan bi léegi nag mu des ñi nga xamante ne ni jot ngeen a lekk ba pare di ngeen guqe de fi mu doon ni man dossier yi ñoo bari sama bopp bi xaw ma nan laa mën a def pour traiter leen benn par benn pour lépp leer ci seen bopp yéen man loolu fi mu doon ni mooy sama problème man affaire bi dafa mujjee jaxase sama bopp bi parce que dossier yi dafa bari léegi nag il faut que ma toogaat daal xool nu may liggéey il faut ma toogaat quoi il faut ma reculer mieux sauter xam naa léegi benn affaire laa mun a def quoi yéen ñi nga xam ne abonné ngeen fii ba pare abonné ngeen am na yenn dossiers yoo xam ne il faut que ma traité yenn yi fii yeneen yi ma traité ko sama deuxième compte quoi deuxième compte bi waxoon naa leen ko fii ñu ngi ci 206 000 abonnés foofu ñu ngi ci ay 36 000 xaw ma 37 000 gars yi am na ay dossiers yoo xam bu leen rëccee xam leen ne def naa ko mu ngi foofu parce que instant yi jamono yi ñu toll dossiers yi dafa bari yéen xam ngeen loolu léegi nag li ma mën def mooy partager ko pour bégal leen damay jël yenn yi def ko fii yeneen dossiers yi xaar leen ko ci compte beneen bi mooy bi ma bind fii Moussa officiel 2.0 mooy fi am bind bu bula bi mu ngi ci suuf xaar leen ma foofu maa ngi ñëw léegi ci kanam tuuti fii ak ngoon rek fii ak 17h incha allah maa ngi ñëw ci beneen dossier gars yi kal leen ko fii de dem leen ci deuxième scène ba nag ngeen damay bañ mu affaire yi rëcc leen dafa am beneen dossier boo xam mënumaa tëdd tey te defuma ko incha allah voilà kon dem leen foofu ngeen abonné foofu ngeen xaar ma maa ngi ñëw. di doon loolu waa Daaru Manaan duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg yàq nañ suñ turu dëkk bi jabalisi nañ fu ne ba nga xam ni man sama appel yi fu ne dañ naan la Daaru Manaan léegi dañoo corona dañ te man corona bi tax dama ko yëgul muy dara léegi nag identification bi léegi nag liñ bëgg mooy nit kii ñu ñuy wax moodu bi nañ ñu wax fu mu dëkk ndax dafa dëkku Daaru Manaan ko mu mën ñun fu mu dëkk ñu topp naan ñu ab moodu ah andi na ko fii andi na ko fee nañ ñu wax lu leer fa mu jógee ci Italie. Yaram Mbacke fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lañ dox.
waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar di fasug néew kàttan ndax dafa amoon génn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kàttan sëñ bi fabug fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la ko mën la biirun baarun sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Mokhtar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Bara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kàttan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax